tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen ñuy topp saa su nekk di fi taataani xibaar la chaîne des patriotes. Comme d'habitude, n'oubliez pas de vous abonner, de like, de partager, de commenter mbokki patriote yi ñu ñëw si vidéo bu am solo ànd seek Diop patriote mu def li nga xam ne nag moo di analyse yu am solo jàngat waaye révélation si biir vidéo bi mbokk yi mel ni ki fi nekkoon njiitum réew bu Sénégal di Macky Sall jamono bi nag ñu si bari ñu ngi koy wax mandat d'arrêt international lu ñu wala jëmale si moom ndax yàqu-yàq yi nga xam ne nag def na ko si réew mi ba pare jamono bii nag dem Maroc toog fa ne pataaral dinañ si ñëw mbokk yi si biir vidéo bi ak analyse yu am solo waaye ay révélation yi nga xam ne nag Diop patriote daan na koy amal si biir vidéo bi mbokk yi. léegi nag comme ni ma ko waxee député yi yéen a war a am fulla ak fayda ak jom. ngeen yóbbu loi buy woote ne président bu def ñaari mandat yow xaraamal nga nguur xam nga Donald Trump benn mandat la def daal di dem ok ñëwaat na war a defaat beneen mandat pare na ci ngeen atte ko moom Macky Sall fu mu munti nekk dóor ko mandat d'arrêt international ak ñu nekkal parce que lii yëpp moom moo nekk ci ginnaaw parce que en réalité Macky Sall nit ku baax nit Macky Sall nit ku bon ku xaraam boo koy wër boo dajee Macky Sall wëññeekul. je suis désolé parce que nit ak lu mu métti war nga bëgg sa réew mais ndëgg sërëx yëpp pièces yi moo ko teg mais nag am yàlla ñàkk yàlla yàllaay buur ñun buñ amee muñ parce que yàlla toujours lu tax mu ñuy dénk muñ yaa ayyuhal lazina amanu stainu bi sabri wa salaa inna allaha maa sabirin yéen ñi nga xam ne ay way gëm ngeen subhanahu wa taala mooy woo way gëm yi di leen dénk muñ gis nga fii muñ la jiital daal di si teg julli ne ànd naa way muñ ña yenent bi sax yenent yi loolu la leen yàlla doon wax mooy muñ kon il faut ñu takk suñu biir ak lu métti ñu xam ne incha allahu taala gouvernement bi na ma amee woon gëm-gëm naan leen nous sommes proches à la victoire tey su ma demoon ba amatuma yaakaar wallahi azim damay génn ne leen amatuma yaakaar parce que combat bi muy métti ñu bëri bàyyi ñu bëri xaddi ñu bëri découragé ñu bëri taxaw ne jeex na même ba ci biir Pastef keroog laa taxaw ne leen nous sommes proches à la victoire gars yi naan Diop dof na tey anamu noonu laa gëmee ne Sénégal lu dul lu jugeewul ci yàlla amul ku ko mën a teemu yegg fa mu jëm li am solo mooy nen ñaanal leader yi yàlla sàmm leen sàmm seen bakkan yaa xayu yaa xayum yaa zal jalali wal ikram comprendre ngeen beneen bi ci des mooy diaspora bi wax dëgg yàlla man dama jàpp ne ku nekk mun na nekk stupide ba mu des Moodu wala Faatu Italie fii 50 ans si ginnaaw melul woon nii mais italiens yi ñoom ñoo dem immigré ji Terra Nostra man li tax ma gënoon préféré ñëw Italie film boobu si la bokk bi ñuy gën a nekk xale di seetaan Terra Nostra mooy italiens yi bi ñuy jógee Italie dem Brésil di béy café mais italiens yi bi ñu amee dañoo dellu si seen réew fii immigré yi ngay gis fii nii yëpp dañuy jàppale seen réew mais Samuel Eto'o ñaata yoon ngeen dégg mu ne moom mooy fay joueurs yi wala defal leen prime de match ak ñeneen ay centres yoo xam ne ñu ngi jàppale seen réew kon tey diaspora bi tey yoon la tey mu taxaw réewam état bi waxul mu ñu may ko saraxuñu mais xaalis bi ngay jël di ko yóbbu si beneen banque xaalis bi ngay jël di ko investir feneen mais jàppaleen état bi nga am si intérêt mu nekk sa njëriñ nekk seen njëriñ. mais même eurobondu diaspora bi da nga dégg ñoom ñuy diaboliser diaspora bi li ñu leen teg diaspora bi social bi loo xam ne nii ça n'a rien à voir ak li état bi woote état bi li mu woote c'est simple waxul diaspora bi nen ko may yalwaanuñu c'était juste pour fexe jàppale Sénégal gouvernement bi financièrement ginnaaw bi nga xam ne banque mondiale daf leen bloqué foofu tamit état bu Sénégal tamit ma leen di ñaan buñ demee ak xadar ak xëtër aduna nit da ngay naxante fatu Hudaybiya yeneen bi mu ñëwee yëfari ne ko doo dugg Makka sallallahu alayhi wa sallam yeneen bi daf ne tekk la ca xew yëpp
yónni Ousmane ibnul Affan radiyallahu anhu yéefar yi tee ko yonent bi daal di mer ne comme demee na nii ana kan mooy jaayanteeg man sallallahu alayhi wa sallam yéefar yi biñ ko déggee daal di tiit bàyyi Ousmane mu ñëw. mais dañoo signé ay accords yi bokk na ci 10 ans yoo xam ne dañuy wér ngànnaay duñ xeex ate accords yi bokk na ci ñoom préparé neen ak jël seen i yóbbal pour dem Makka wër Kaaba ga mais dañ ne leen da ngeen di replier wu waat yonent bi nangu saxaaba yi di rey seen bopp mer nekkul yonent bi leen mere mais yéefar yi leen mere parce que yonent bi mu ngi ànd ak ay jigéen mu ngi ànd ak ay xale ñoo amuñ sax arme bu ñuy xeexee kon foofu buñ xeexoon lan mooy xew sallallahu alayhi wa sallam mu signé ak ñoom ay accord kon gouvernement bu Sénégal tam bu leen demee xëtër ak xol ak deretu xale def leen ndànk-ndànk ngeen naxante incha allahu taala incha allahu bi iznillahi taala di ngeen yegg fi ngeen jëm man loolu gëm naa ko comme ni ma ko waxee ngeen créer encore une fois ay journaux créer ay rajo créer ay télévision DG yi ak ministres yi ngeen génn fi ngeen nekk dem défendre gouvernement bi exprimer wu leeralal sénégalais yi pour nit ñi comprendre sénégalais yi tey bëgg nañoo xam essence lan moo tax mu gën a yombee Mali ak Gambie te essence bu Mali di jaaree Sénégal mais Birame Souleye Diop lan moo tax mënoo dem expliquer loolu ah accord yi président Ousmane Sonko heure bu génnee lam fay am la moo tax mun leen génn exprimer wu leeralal sénégalais yi ah mais bi ngeen faloo ngeen toog croiser les bras kenn déggatu leen kenn gisu leen jamono Macky Sall ay Mame Mbaye Niang ay Pape Malick Ndour mais ñooñu daawuñ noppalu chaque jour ñu ngi ci plateau télévision yi ak rajo yi di défendre Macky Sall malgré sax communication bi métti woon na ci ñoom parce que ñun liñ leen tegaloon ak stratégie bi ñu leen tegaloon mënuñ ci woon génn mais yéen da ngeen a jógul sax doo gis benn DG wala ministre wala député wala kenn kuy dem ay chroniqueur ngay gis ak ay activiste te yéen ngeen yor dossiers yi gën a mën a leeralal sénégalais yi gën a mën a exprimer wu mais c'est quoi le problème classe yi c'est quoi le problème ministre yeeg député yeeg DG yi sa waay ah am na si ñoo xam ne bañ faloo nga leen gëj a gis te à l'époque xoolal dañ doon sëgg sax di takkal président Ousmane Sonko ay dàllam bi ko fompal di wax bay jooy mais ana ngeen ba ngeen faloo ngeen ci pare war a gars yi ñun ñëpp ñu war a jógaat taxaw te xam ne Sénégal suñu Sénégal la te même bu fekkee am na ay défaillants je dis bien même bu fekkee am na ay défaillants xale yi am 5 ans 10 ans 15 ans ñoom seen yoon nekku ci ay innocent leen mais amul benn réew boo xam ne jóg na mel nii mu mel lu dul ña fa nekk ñoo jóg inna allaha la yughayyiru ma bi xawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim Makka fii mu toll nii mu mel nii dafa am ñu joxe woon seen alal joxe seen bakkan taxaw ba l'islam egsi fii mu egsi d'ailleurs di profito waale di jaajëfal état bu France ak état bu Saudi Arabia aduna nag nit ñu bëri dañuy wax di bakkaaru te xamuñ parce que bëri na woon tey ñi ŋàññi Saudi Arabia yàlla ñu yàlla jéggal ñun ñëpp parce que am na lu ñu yaakaaroon te fekk loolu moom la muy liggéey ma ngi koy liggéey ci suuf parce que Saudi Arabia armement mënul xeex ak Israël c'est impossible parce que Israël ki nekk ci ginnaawam ñun ñëpp xam nañ ko mooy première puissance mondiale mais ndaka ne Arabie Saoudi moom mu ngi liggéey li muy liggéey ci suuf diplomatiquement ak réew bu France pour adduna bi yëpp reconnaître ne Palestine réew la alhamdulillahi rabbil alamin kon loolu dañ ciy jaajëfal Arabie Saoudi ak nguuru France même bu fekkee am na yu bëri yoo xam ne d'accord uñ ko ak nguuru France ak nguuru Arabie Saoudi mais geste bii ñu def nii képp kuy musulman wala adduna bi sax laay wax doomu aadama yi bëgg jàmm doomu aadama yi am yërmande doomu aadama yi nga xam ne lan mooy humanisme seen rêve la woon luñ doon ñaan yàlla la kon yal na yàlla defal ñu si li gën a kawe suñu njort ba Arabie Saoudi ak France lii ñu yóbbu bañ woote ko plus de ay 140 pays ak lu teg pour adduna bi yëpp reconnaître ne Palestine état la man je crois que foofu moom bu yàlla defoon mu am jàmm rek adduna bi mun neen wax ne mu ngi jëm ci jàmm incha allahu taala di leen jaajëfal bu baax gars yi
di leen wax ne force di ngeen may gëj a dégg gars yi c'est normal parce que adduna moo demee noonu tey kattan bi nga amoon ak jot bi nga amoon pendant 10 ans wala lu ko ëpp sax parce que man Macky Sall musuma ànd ak moom Macky Sall dafa fallu rek mu commencé ko opposé Pastef ñëw affaire bi gën a tar amuñu vie wu famille xam nga suñu liggéey lu nekk kon tey yoon la tey ñu delluwaat ci suñu projet mais gars yi kon ni ma leen ko doon waxee rek tey kenn ku nekk si ñun jàppal ne projet bi bu doon war na des benn nit bu war a continuer mission bi yow la war a doon comme ni ma ko doon waxee si combat bi kon tey même bu ngeen ñu déggul gisu leen ñu du tee ngeen nekk si li ngeen war a nekk ngeen xam ne Sénégal suñu Sénégal la te président Ousmane Sonko bëggam Sénégal mbaaxam foo ko natt weesu na ko